Met Ndiaye jërë ngeen jëf borom jox leen ma ndaw ñi ma def ci moom li Bamba defoon ci mag ñi di Serigne Saliou Mbacké bés ni démb la wàccanub liggéey def na juróom-ñeenti at l'observateur xëy seeti ñenn ci ñu ko taxoon lool dëdd gi mu dëddoog ni mu leen wéetale bi leen journal bi Samuel Sarr Cheikh Amar Cheikh Kanté maître Ousmane Seye Mao Sémou Diouf ak Baba Diaw borom itok bari na ci ñoom ñu xëy nitili wàll observateur borom njuurul ak njàpp ndal bi nga xamee noonu la dëddoo ak ni mu leen wéetalee Cheikh Kanté njiital port moo ci jiitu nee na Serigne Saliou Mbacké daan na ko sant lool kenn du ko sant ko amul ci moom kóolute fi mu jaar ak moom Cheikh Kanté du lépp la ñu mën a wax ci journal am na ci loo xam ne sax njaboot say soxna ba say doom sax doo leen ko wax Cheikh Kanté ne wàllu observateur bu ngeen bëggee dégg dëgg daal Serigne Saliou Mbacké mooy ki ma sauvé loolee ëmb na lépp keneen ko wax diggam ak Serigne Saliou moo di Samuel Sarr nee na ci yéenekaay bi complot ba ñu ko doon waajal ci assemblée nationale mu mucc ci ndimbalal Serigne Saliou ca la ca muccee maître Ousmane Seye di taalibeb Serigne Saliou moom it am na lu mu ci wax wàllu observateur mi ngi dem bay nit di sax Serigne bi bu ko mosaana woolu nga xam ne bu ñëwee foofee buñ daan julli fajar danaan ko na nekk ci ginnaawam Cheikh Amar jëwri ni xel kom nit ñëpp a ñàkk waaye moo ci ëpp waaye moom nag du nangu ne Serigne Saliou da ko wéetal ndax fu mu mën di nekk ak lu mu mën di dugg du ca wéet ne Serigne Saliou Mbacké ma nga ca wetam ku jege woon Serigne bi loolu di bëkk néeg ba góor a jëy moom it leeralal waa l'observateur lu bari ci diggante Serigne beeg taalibe yooyee ñu fa lim Cheikh Amar mbirum tracteur yi xaalis baak addiye ga kii di Cheikh Kanté mi Serigne bi yónni woon ca Saara ga ca Mauritanie ngir mu dem jëli la fa Serigne Touba bàyyi woon Samuel Sarr mi mu ne doomu Serigne Saliou la woon bu ma saana ñëw Touba sax ci suuf lay fanaan léeg-léeg Mao Sémou Diouf Baba Diaw maître Ousmane Seye ñoom ñëpp ak li góor a jëy jàpp ci ñoom seen digg ak Serigne Saliou Mbacké wax na ko à l'observateur Macky Sall la tribune nee nañu li koy yott du lu neex li ci réew meeg li fiy xew booye ba mu waajal ko ndax du signal yu baax ne burki démb la ñu dégg fële ca Fatick ay ndaw yu doon manifester ndax soofantal guñ ne Macky Sall da leen koo soofantal démb ñu gis ci mbeddi Ndakaaru yu ñu liggéey ba waroon a nuppul di retraité wàcc ci mbedd yi di ñaxtu ak di njàmbat doxub ñaxtu boobee way retraité yi xëye woon démb Walfadjri xëye ko tey mu di ñi nga xamante ne ñooy retraité yi doxee nañu démb place Obélisque ba ca RTS becc seeni ñaxtu ak seeni njàmbat yéenekaay bi nañu seeni pension ni mu néewee ak li nguur gi bëgg di def mu di fay leen pension yi weer wu nekk loolu la ñu àndul moom la ñuy ñaawlu moom la ñuy naqarlu kàddu yi Mamadou Sy Mbengue ci xët mu njëkku yéenekaay bi njiital IPRES gi ne fa daal li aju ci lii di kees IPRES yi la njëroon daanaka jeex na Cheikh Tidiane Gadio ma ngay ŋàññi projet bu Macky Sall bii di train express régional Le Quotidien nañu Cheikh Tidiane Gadio àndul ci boobu les projets Les Échos nañu yamu ca ndax ne na du farata ci réew mi ne bu ñu ko ndee ci réew mi train yi di fi daw saa yu nekk danañu romb ay kër yoo xam ne ña fay nekk benn yoon kon lañuy lekk ci bés bu yàlla sàkk parti socialiste di gën di labajoo enquête dina kay nañu kenn ci gars yi parti socialiste yi di Khalifa Sall ma nga ca dëkk yi ci biir réew mi di campagne ay farandoom nag bu ñu leen laajee loolee Khalifa Sall di def fu ñu ko teg li ñuy tontu moo di campagneul dañu koo invité gars yi parti socialiste ne dara Khalifa Sall ak doxin wii mu teg du dara lu dul bëgg a féewale indi féewale ko jaxasoo ci biir parti bi politologue bii di Yoro Dia li mu gis ba dénk waa enquête moo di Khalifa Sall day tiitalaate la Sénégal nañu maire bu Dakar di Khalifa Sall jël na élan ma ngay ci biir réew mi di campagne moom Khalifa Sall te campagne boobee direction parti socialiste sant ko Abdoulaye Wilane mi porte-parole parti socialiste ne wàlla Sénégal Khalifa Sall fu mu nekk moo fa bàyyi boppam lu muy lijjanti mbiri boppam la waaye du mbiri parti socialiste ñu xooli parti bi di APR ca Louga Mamadou Mamour Diallo tontu nay bañam bi l'Observateur directeur des domaines doon it njiital mouvement Dolli Macky yéenekaay bi nañu leeral na démb ca Louga li tax meeting bi mu bëggoon a def ñu reporté ko meeting ba benn fan ci weeru janvier la woon waaye dañu ko reporté ba fukki fan ak juróom ci weeru janvier moom Mamadou Mamour Diallo nee na li war a reporté gi ci président Macky Sall la jóge moo ne ko nañ ko def le 15 ndax dafa bëgg Mahammed Boun Abdallah Dionne ñëw teewee boobu li meeting directeur des domaines gi ne te bu Macky Sall ne woon naa ko bàyyi sax dama koy bàyyi ndax moo ne ma naa ñëw Louga liggéeyal APR loolee ci lay dox ngir wote député yii di ñëw ñu jox ko majorité bu toj ci assemblée nationale 2019 ñu falaat ko 2016 gii di tàggoo Rewmi Quotidien xëy na tànn juróom fukki nit yi gën a marqué at mi ñoom ñëpp ñoo ngi ci xët mu njëkk journal bi première dame bu Sénégal di Marième Faye Sall moo ko ubbi Abdoulaye Bathily moo ko tëj Youssou Ndour ma nga ca moom Youssou Ndour it mi ngi ci xët mu njëkk l'Observateur yéenekaay bi nañu site internet bii di leeral moom la tànn def ko am de l'année 2016 Toumba Diakité ma nga woon démb ca kanamu procureur Les Échos nañu la mu wax procureur bu moom Toumba Diakité moo di bëggul ñu extradé ko ndax bu demee Guinée bakkanam mi ngi ci xottu Vox Populi nañu Toumba Diakité nangul ñu extradé ko l'Observateur nañu yamu ca daa dem sax bay saraxu procureur général bi ngir ñu bàyyi ko Sénégal ak aide à la presse bi mbir xew na ca ubbi leen Direct Info aide à la presse bi ren séddale bukki la ñu ko def ndax Direct Info nee nañu 1 milliard ak ñaari téeméeri millions la ñu jël xobbet jox ko Le Soleil presse privée bi ñu séddale leen 2 téeméeri milliards Direct Info